asalaamaaleykum mbokki internet Dembouz TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey dañuy ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar bu yéeme lool sax maa ngi leen di ñaan nag pour ngeen xam histoire bi nu mu mel ngeen seetaan ko ba mu jeex bu fekkee abonné go nga abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi parce que dina tax heure bu ñu dugalee tey vidéo nga mun gis suñuy vidéo histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu góor bi ñuy wax Abdoulaye nag mi ngi dëkkoon ci benn dëkk boo xam ni dafa bëri oto ba pare teg ci bëri nit kii di Abdoulaye nag moom suba si dafay liggéey maanaam guddi lay am jot guddi gi dafay dem ci soirée yi ngir fecc foofu mu am benn club soirée boo xam ni chez maman lañ koy wax Abdoulaye foofu rek day dem chaque guddi ngir fecc ak xale yu jigéen yi waaye benn bés la àddunaam yëpp changé Abdoulaye bis boobu nag mi ngi nekk ak xaritam yi di fecc di way di nekk di dund lu neex ci guddi googu waaye dafa jékki saa rek benn xale bu jigéen daal di tëll dugg ci biir club bi di taxaw foofu di seetaan maanaam moom dafa dugg rek feccul mais daa taxaw di seetaan di xoole di charmer xale yu góor yi di leen xool di leen jéem a napp ci bët mu doonoon xale bu jigéen bu rafet bu jekk loolu sax ci noonu nag kii di Abdoulaye dafa tourné rek jàkkaaroo xale bu jigéen bi nag daal di am lu muy yëg xale bu jigéen bi daal di ko attiré ci noonu rek comme yeneen xale yu góor yi rek xale bu jigéen bi di ko fixé rek di xool Abdoulaye nag daj kumpa mu ne xaaral ma dem jege xale bu jigéen bi jéem a waxtaan ak moom kii di Abdoulaye nag daal di jege xale bu jigéen bi waaye bu mu jege xale bu jigéen mi nga am lu muy yëg mooy tiitaange ndax xale bu jigéen bi rafet na rafet bu jéggi dayoo si noonu nag Abdoulaye bu mu ko fekkee mu taxaw mu ni ko dafa mel ne bëggoo musique bi ñu teg de ñëwal ñu fecc xale bu jigéen bi ni ko waaw bëgg naa fecc de waaye damay xaar tuuti rek Abdoulaye ni ko waaye yow loo tudd xale bu jigéen bi nag ni ko man maa ngi tudd Zeyna si noonu nag dañuy toog tuuti rek ñoom ñaar tàmbalee di fecc ñu mel ne comme si que dañu xamante ay at dañu xamante lu yàgg ndax ku gisee na ànd bi rek da yaakaar ñoom ñaar dañoo xamante si noonu nag ñoom ñaar nekk di fecc ba dem toog di waxtaan ci guddi gi yëpp ñoom ñaar toog di waxtaan balaa xale bu jigéen bi ñibbi kii di Zeyna Abdoulaye daal di ko laaj numérom Zeyna daal di ko jox nag si ëllëg sa ñu tàmbalee ñoom ñaar di wootante ku nekk di woo morom moom ñuy waxtaan ay bis yu bëri ñu nekk di ñoom ñaar di waxtaan rek kii di Abdoulaye daal di topp xale bi jigéen bi rek waaye Zeyna moom musu ko waxagu ko benn yoon moom lan la jot a dund wala fan la dëkk heure bu ko Abdoulaye daal di laajee yu loo xam ne dafa jëm ci moom fu mu dëkk ak ay mbokkam ak leneen kii di Zeyna dafay tax xel rek naxasaale ba génn ci loolu daal di dugaat ci beneen débat waaye kii di Abdoulaye moom bàyyi si woon xel sax loolu jaaxalu ko woon ndax xale bu jigéen rafet na rafet boo xam ni moom soxla woon sax di déranger xale bu jigéen bi waaye bu ñu demee ba am ñetti weer lu bëre tàmbalee di changer ndax kii di Zeyna xale bu jigéen bi dafa tàmbalee dellu ginnaaw waaye xale bu góor bu Abdoulaye loolu jaaxaloon ko loolu sax waaye benn bis kii di Zeyna dafa woo Abdoulaye ci këram Abdoulaye ñëw fa mun ko dama ëmb Abdoulaye nag mu koy reetaan loolu jaaxaloon ko loolu mais mu koy reetaan yaakaaroon ne kii di Zeyna dafa naan dama lay tooñ rek dama lay nax rek ëmbuma waaye si noonu kii di Zeyna waxul dara mu jàpp fu mu jàpp rek daal di toog waaye si noonu Abdoulaye ni ko man ak yow jubluñu woon si loolu bëgguñu woon loolu am waaye kii di Zeyna nànk si suuf mun ko waaw xam naa loolu waaye loolu moo am Abdoulaye nag loolu jaaxal ko doon ko moom bëgg na am doom waaye loolu da ko jaaxaloon loolu sax waaye si noonu kii di Abdoulaye ni ko waaye say waajur nag léegi ñoom lan la ñuy xalaat ci lii am ni waaye kii di Zeyna si gaaw mun ko samay waajur kenn waru si xam dara ndax buñ yëgee ni dama ëmb balaa may sëy boobaa dañ may dàq kër ga kon donc ñoom buñ ko yëg kii di Abdoulaye nag loolu jaaxaloon ko waaye si saa si muñ ko bul jaaxle man dinaa gérer Abdoulaye nag moom nangu na ni moom Zeyna ëmb na te nangu na ëmb bi waaye xelam dalul woon ba tey ay bés di dem ay fan di dem ay weer di dem kii di Zeyna di tëju sa këram nangul génn nangul gis ay xaritam nangul présenté ki nga xamante ni Abdoulaye ay waajuram
Abdoulaye heure bu ko laajee lan moo tax ngay tëju lan moo tax doo wan say waajur kii di Zeyna dafay daw laaj boobu noonu day mel ne comme si que Abdoulaye laaju ko dara mu waxaat leneen ak leneen mu ni ko dama bëgg gérer ko si suuf bëgguma kenn xamal ma dara man noonu laa mel. waaye benn bés si ngoon Zeyna boobu ëmb juróom-ñaari weer Abdoulaye dafa doon woote téléphone daal di dégg Zeyna di wax waaye bi muy wax mi ngi wax si doomam jooju mu ëmb. si noonu nag kii di Abdoulaye daal di daj kumpa pour xam kii di Zeyna lan lay wax mu daal di taxaw si wetu bunt bi mi ngi ubbeeku woon mu taxaw si wetu bunt bi ngir xool Zeyna lan la war a mën a wax ak kan lay waxal. waaye Abdoulaye bu mu xoolee mi ngi gis kii di Zeyna di seetu waaye lu ko si jaaxal mooy Zeyna mi ngi seetu waaye bu muy seetu ku mu jàkkaarloog si seetu bi kooku du Zeyna kooku keneen la wala leneen la. kii di Abdoulaye nag daal di jaaxle mu yaakaar ne moom day gént waaye mu gëmm xippiwaat gisaat lu mu gisoon waaye si boobu mi ngi gisaat leneen loo xam ni jaaxal na ko ndax si seetu bi kooku di jàkkaarloog Zeyna mi ngi naan Zeyna maa ngi dem. léegi bu mu demee mu ñëwaat amaat beneen kanamu Zeyna maanaam Zeyna daal di jàkkaaroog kanama ku mu doon waxal dem na. kii di Abdoulaye nag daal di tiit ndax moom xamul lan la gis noonu ndax jaaxal na ko lool bëggoon na dem si Zeyna laaj ko loolu lan la lan moo xew waaye Abdoulaye ragal na tiit boo xam ni ba mënul wax. si noonu ñu dem ba ñaari weer si kanam di ñëwaat si benn guddi kii di Zeyna biiram mu yëg si benn métit bu ndaw méttiwul comme métti yoo xam ni tax na ñu naan jigéen bu ëmb métit bi la am. si noonu kii di Zeyna ni Abdoulaye dama bëgg moo wasinee si biir kër gi bëgguma génne si biir kër gi laa bëgg wasinee. Abdoulaye nag daal di nangu loolu waaye wasinu Zeyna bi yomb na loolu yëgu si benn métit si ay seconde la wasin doom di daal di juddu mu tuddee ko Fatou. Abdoulaye nag ba mu gisee doomam si gis bu njëkk dafa kontaanoon lool sax ndax doom ji rafet na lool te niroog yaayam. si noonu juróomi atu Fatou daal di ñëw waaye si noonu am ay affaire yu garaaw tàmbalee am ndax benn bés kii di Abdoulaye dafa goon foo ak Fatou si néeg ba di foo di kaf di ree waaye ba si yàgg rek kii di Fatou daal di sëy. Abdoulaye nag mu xool càmmoñ xool ndeyjoor gisul kii di Fatou mu yaakaar ne Fatou dafa làkkatu rek waaye Fatou sëy na. Abdoulaye nag naan Fatou di ko xool foofu daal di jaaxle waaye si noonu dafa jég saa rek kii di Fatou daal di ñëwaat di reetaan naat comme si que dara xewul woon. mu ni ko papa dama doon foo rek waaye kii di Abdoulaye daal di jaaxle ndax lu mu gis waaye desoon na gëm loolu ndax dafa yaakaaroon ni moom moo sonn rek bu nekk di xalaat yu métti rek waaye si saa si loolu di amaat kii di doomam ji Fatou di seey di ñëwaat loolu Abdoulaye nag dem na ba xam nañ lii dëgg la mënatul wax li muy gis nii du dëgg mu xam ne kii di doomam mën na seey dem ba heure bu ko neex mu daal di ñëwaat. Abdoulaye nag daal di tiit jaaxle daal di dem sa soxnaam bi sa jabaram ji kooku di Zeyna mu ni ko lan moo xew waxee ko ak tiit nag kii di Zeyna nag daal di ko xool waaye tiitul moom Zeyna ndax loolu bettu ko mu ne Abdoulaye loolu du dara waaye Abdoulaye xam na ni Zeyna wax ko lépp waaye kii di Abdoulaye xam na ni doomam boobu mu jot a am muy Fatou ak yaayam jooju Zeyna am na luñ ko làq. Abdoulaye nag te xamul nan la mu jaaxle loolu nag kii di Abdoulaye dem seeti benn xaritam bu ñuy wax Moussa. bu mu ñëwee nag Moussa ni ko yow looy mel ne ku ñu dàq seen kër nii waaye kii di Abdoulaye daal di ko wax lépp lu xew wax lépp maanaam jabaram ji bu mu ëmbee bu mu gisee bi muy wax ci seetu yi doomam bi ni mu seeyee ak wasin bi nu mu yombee bu daal di ko wax lépp waaye kii di xaritam bi Moussa bu mu déggoo mu wax ba pare dafa toog lu yàgg tiit jaaxle noppi amul lu muy wax mu toog lu yàgg waaye kii di xaritam Moussa daf ni ko kaa ñu dem foog ñu xam lii lan la après ñoom ñaar ñu daal di jël seen yoon ngir dem. ñoom ñaar nag buñ demee ba dellu ci kër Abdoulaye pour xool jabaru Abdoulaye bi Zeyna waaye dañu fekk kër gi vide kenn nekk fa gisuñu lenn luy firndeel ni ci doomam yi ak jabaram ji ñu ngi fa woon gisuñu lenn luy wan ni que dem nañu. Abdoulaye nag woo na leen téléphone waaye jotu leen si noonu kii di doomam bi Fatou daal di seeyaat ñëwaat comme nu mu tàmm di def rek waaye kii di Moussa bu mu gisee loolu dafa tiit ni wuyaa yooyu daal di génnaat si kër gi daw waaye kii di Abdoulaye daal di ko topp di ko ñaan ngir mu toog
waaye Moussa dafa bañ toog mu ni ko man kañ maa ngi lay xaar si biti rek waaye du mu dugg si biir kër gi. waaye kii di Abdoulaye daal di delluwaat si kër ga ak tiitaange lool mu jaaxar ak doom ji Fatou ni ko Fatou an sa yaay mu ni ko sama yaay dem na loolu rek la ko wax mu ni ko du mësati ñëwaat waaye kii di baayam Abdoulaye ni ko sa yaay fan la dem waaye doomam di Zeyna ni ko fu mu jóge fa la dellu waaye si noonu kii di Abdoulaye xamul lan moo xew waaye jamono jooju Abdoulaye soxla na ñu leeral ko mbir yi Abdoulaye nag daal di toog jàkk rek doomam bi Zeyna mu ngi ko dama war a dem ay fan daal di dellu si dama bëgg yow nga toog fii kii di doom ji Fatou daal di yëngal boppam Abdoulaye nag daal di daw gaaw si biti ngir xool xaritam boobu Moussa kii di Abdoulaye nag ni ko yaa gis nga lépp say bët kenn du la ko nettali waaye di ko wax di jooyaale mu ni ko léegi man lan laa war a def waaye Moussa wax ko mu dem benn dëkk boo xam ni ay affaire rab ak affaire jinne yooyu noonu lañ fay faj te noonu kii di Abdoulaye daal di nangu loolu ñu dem si dëkk boobu ngir gis ki nga xamante ni ci loolu lay liggéey kii di Abdoulaye nag bu mu jàkkaarloog nit kooku noonu bu daal di ko wax lépp nu mu def ba xam jabaram jooju Zeyna nu mu def ba nekk ak moom relation bi lépp waaye waa jooju noonu di faju rab yi daal di ko déglu ba mu pare mu déglu ko ba mu pare mu ni ko sa jabar jooju du woon nit mu ni ko kooku ab rab la woon rek bi nga xamante ni dafa nekkoon si àdduna bi si diggante dund ak dee ñëwoon nag pour àggale mission am maanaam ngir mu am doom rek ngir mu mun a jeexal mission am mu ni ko yow mii nag la tànn ngir nga doon bàyyi doom ji mu ni ko sa doom ji nag dafa am lu nit ñu bëri amul maanaam moom ab nit la waaye tamit dafa nekkaale si dëkku rab yi waaye kii di Abdoulaye daal di jaaxle si lu mu jot a dégg waaye bëri na ay laaj yu mu bëgg laaj waaye benn laajam bii la am pour laaj ko maanaam ndaxam doomam bi Fatou day dem sey ndax na yaayam wala mu ni ko déedéet waaye sa doom ji yaa ko mën a jàppale ndax yàlla may na ko pouvoir ba pare boo ko jàppale mu contrôler ko mën na jaxasoo ba dem fu mu warul dem wala mu dem si dëkku rab yi te bu fa demee mën na bañ a ñëwaat Abdoulaye nag bu mu déggee loolu ba delluwaat si këram moom jàpp na ni dafa war a dimbali doomam protéger ko waaye si noonu bu mu duggee si biir néeg bi gisul doomam ji seeyaat na waaye dafa tiit lool sax ndax mi ngi dégg benn baat di ko woo si ginnaawam di wax ak moom mun ko papa kii nag daal di gersu daal di gis doomam ji Fatou mu taxaw di ko ree waaye kii di Abdoulaye daal di sëgg si tànkam daal di koy kot mu ni ko foo nekkoon sama doom ji mu ko bàyyi maa ngi woon fii rek waaye kii di bàyyam mi ngi am lu muy yëg si doomam benn mbëggeel mu xam ne lépp lu mu munti doon war na sàmm doomam ji même doomam ji am na loo xam ni yeneen xale meluñu ko waaye war na sàmm doomam ji ba doomam ji dara waru ko dal ndax mi ngi am benn mbëggeel boo xam ni mi ngi koy yëg si doomam jooju waaye doomam ji yàlla may na ko loo xam ni may ko ñeneen li nga xamante ni ñu bëri mën nañ daw seen responsabilité waaye moom jël na responsabilité am ngir mbëggeel bu mu am si doomam ji li nga xamante ni am na si diggante yaayam li nga xamante ni yàlla dogal na ko lii moo nekkoon seen histoire maa ngi leen di laaj loolu leen xalaat ci histoire bi lan rek ngeen si jàng ban jàngat ngeen si am maa ngi leen di laaj ndaxam yaayu Fatou mi kii di Zeyna dafay dellu si waat wala du dellu si wala ndaxam Fatou mi dara dina ko dal si li muy dund wala du ko dal bëri na ay laaj